asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax di ziyaar di jiital ci ziyaar bi ak nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér di ñaanal ki nga xam ne moo fi toogee jataayu Serigne Alsey Ndiaye di sëñ Modou Ndiaye suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér bàyyi Serigne Mbacke mi fi bàyyi ko bu yàggul tamit suñu borom yërëm ko te xaree ko àjjana taas ñu ci barkeem di ziyaar mboolem njabootu sëñ Alsey gi yëpp di ziyaar kilifa gi nga xam ni moom lañ toogal muy sëñ Abdou Ndiaye di doomi sëñ Alsey kii sëñ Touba Ndiaye moom sëñ Alsey di ko xamante ne bi ku am ab taxawaay la ci liggéey bi nga xam ni moom ngeen di liggéeyal sëriñ bi muy liggéeyu Daaru Ndiaye ca kanam di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ni yéenay taxawee liggéey bi itam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen sant di leen wax ni sëriñ bi moom fu mu toll rek mi ngi ànd ak yéen liggéey bi te di leen jaajëfal itam ci taxawaay bi di wax ni xanaa ñu jox sëriñ bi moom itam kàddu yi nga xamante ne bii rek moom la ci tàbbal ngir soññee ko mbooloo mi ci liggéey bi. waaw. waaw su ko defee sëriñ bi wax na ni mi ngi sant mbooloo mi nga xam ne ñooy Daaru Ndiaye ca kanam di leen sant bu baax a baax di leen gërëm ci taxawaay bi nga xam ne moom lañ am te di leen di ñaanal suñ borom mu may leen ak yokk ba mbooleem li nga xam ne naal nañ ko ci dëkku sëñ Alsey bi suñ borom kàttanal leen te dëgëral leen bañ defee ko mbooleem niñ ko bëggee moom itam ñu ñaanal ko suñ borom yàggal ko fi lool te wér di wax ni mi ngi feddaliwaat ab laxasaayam di ànd ak yéen liggéey bi fu ngeen toll rek xam leen ni bu ngeen ko gisee bu ngeen ko déggul fu mu toll rek mi ngi ànd ak yéen liggéey bi fu ngeen ci toll rek bu soobee yàlla di ñaan bu baax a baax suñ borom eggale lépp asalaamaaleykum wa rahmatulah